Kay mom ah ma gay ha dañ xamagu garam place bi ne man dama wat ci señ abou xofor manam do toge ci wer koor gi ni ci bu da nakay wal ay way ya ndaw samba we barax lo ye barax lu ñewat na ca gannaaw ma akbar Malikum salam. Wow. Ini nay faaw man leufur leufuri. Nang def? Sa bi teemu ni sax mo wo. La ilaha illa Allah. Wa tonto fo nek. Sank bu leg man lay xaar gis mu la man ci ben garab bu ñaaw bu tilim. Buy ma. Jakkalo fi ben pa bu bari wax muy wax rek. Ta baay ma gëna bari wax. Nang def? Lan mo la dé wor yow? Man dama indi posé di. Aduna la ko dama na taxaw. Ba bu tol yow nga taxaw fi woro di jay ñak jom nan ma dama indi posé. Mané da indi posé may indi posé. Nit nga may nit. Ko na xam seen kër fu nekk. Bo la tay ndam ñak jom. Bo la xam sama ñu. Eh mané ñak jom do wor bo ñëw di xootal xootal fi ha. May xaba sama tonto ñëw ma bo. Tonto man? Sama tonto. La sa tonto ñëw. Da nga rew de mané bayima laaru yow damay bay bi sama tonto xaw nga fo baye ko nga melni portugais la wax sa ngami ñew sa melni bok bu ma fonto la wax sa nexi bis yi pa bu ton yow do wor balik yow jarba da jarba naka ma dekk ba ñoy fa tonto ci sama jarba la loy waxal sa wa nak dal dafa lu ñaan gor gi sis na xolal bet nga ma ci kon man ye mbay sa li ngay def balik ki yow bop balay may tofi di la xaar xaw ma da loy gi amna yobande bu am solo bu ma la warono jox kon gi sa jarba la naka def sama jarba la kon sama jarba ah mo dama don ki rek sa bu ci wer goor sa ner yay tang yaw gëna xam ci na na ci xolal na ci tegal ko ko re jamm ah ko re ho ay xol lay door xoro xono ki sa fi le fasiyene course fi lay la ne fi lay course man la ki wo deug fa la noge lan france ay kan gisoo ki ñun kan gisoo ñun mel ki ñun xonke ni nga xamé ke le man ngay bi mu ne salam alaykum dama ti wa ko la ko portugais yoy la ay nañ dam wa jot ti am naka wa do ma présenter non non ay do lo fi nga joge won de sa ngor na la lek da man ko rayi man lamu lango melni ay tagar ak lal kay mom ak fi mom xamna koor gi mom juroom ñaari fan la ci wor